salaamaaleykum wa rahmatullah. ak ñoo ngi fii ci jotaay bu tedd bi la Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou ci bis bu tedd bii nga xam ne tey jii la fi njiitu réew mi ñëwoon siyaara si waaye juróom di maamam xalifa di mul Cheikh Mouhamadou Mountakha te ku ne xam ne Sëñ Abdou moom taxawaayam ci réew bi ak dimbale bu mu doon dimbale ndaw yi ci bëgg ak soppi ko am ci réew bi yàlla defal ñu ci ndam tey jii nag yàlla defal ndam loo xam ne gënati naa rëy mooy waxuma la xoli murid yi waaye xol jullit ñëpp ak xol waa réew mépp sedd nañ bi président Bassirou Diomaye Faye ñëwee Touba ngeen gis nii jëmm yi nga xam ne fii bu ngeen leen gisee ci kanam sëñ bi leen xam sëñ Cheikh Bara Ndiaye gi nii moom kenn du ko présenté réew mi sëñ Mame Pathé Mbaye mi defe naa kenn du ko présenté réew mi waaw sëñ Khadim nga xam ne jotaay bi rek bu ngeen ko gisee xam ne am na lu muy wane sëñ Cheikh Bara ma la doon laaj ba xam nag tey jii moom lan ban yëg-yëg nga am li nga ànd ak président Diomaye ñëw fii siyaare si Amadou Mountakha ñëw ne siyaare si wàlla sa kilifa yi di Sëñ Abdou Samad noo am ban yëg-yëg nga am tey ci waaw xanaa sant yàlla ak dëgg rek ak suñu xol tooy xepp rek ci sëñ Touba ndax wax dëgg yàlla sëñ bi moom mën ngaa wax ni ñi fi daan ñëw ay doomam lañ waaye tey sëtama ñëw sëtam waaw tey itam wax dëgg yàlla boo gisee teeru gi tatagal gi rek maanaam wane na lépp waaw boo gisee ma ñëw siyaare si sëñ bi man xam naa ne ginnaaw yàlla lépp moom waaw ci biir ak ci biti waaw moo tax faaw nu ñëw gërëm ko ci ndax lii mën naa wax ne sama jotaay bi mën naa mooy fukkeel bi yoon wala mu ëpp ci at mii rek ci ñëw di jooytoo ka ñaan boo ko sàkku ku ñu xelal ci àdduna kon bu ñu ñëwee ba lam ñu doon xelal ak ñu ci ñaanal lépp sama borom def ko tey moo tax man président demee dama ne damay dëpp ñëwaat fii ci moom sant ko gërëm ko waaw ci turu mboolem nag waa kër Ousmane Sonko turu waa Pastef yëpp ak patriote yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi rek ñoo ngi di sant sëñ Mountakha di sant sëñ Touba di ko jaarale ci sa jëm waaw tey ñaan yàlla yàgg fee ñëw te yàgg leen fee te may sëriñ wér ak tawfeex barke sëñ Touba tey ñun ñi doon ànd ak Bassirou ak yow ñii nga xam ne li ngay doon sëtub sëñ Touba yow da ngaa jël Diomaye Ousmane Sonko def ko sa cër te nëbboo ko làqoo ko tey ji bi mu fi ñëwee mënoon naa doxee noo xam ne ñëpp danañ la gàccal na sa waaja waaye nag wax dëgg yàlla doxee na fi doxin boo xam ne ñun ñii doon ànd ak moom sax xamuñu woon ne ji taalibe bi gu toll noonu mi ngi ci moom waaw wax dëgg yàlla kon siggi nañ bu baax a baax ñun ñi nga xam ne daal ci dëkk bi lañ dëkk àndoon ak moom wax dëgg yàlla siggi nañ waaw tey kilifa yow mii kenn jiituwu la ci waaw wax dëgg yàlla jëf waaw jëf Mbacke sëñ bi de moom sëñ Cheikh Bara waaw am na solo de Mbacke kon daal saw tur daal sëñ Mame Pathé mii nag ngir ñi war a jàkkaarloog jotaay bi te xamuñu ko defe naa bu ñu bari ñu doon topp mbir yi ñetti at yi buñ gisee ki nga xam ne rek ci parkinam ci wedden bi la defe na moom lañ maasale woon ñu koy ñi topp yëf yëpp daan xam Mame Pathé Mbaye mooy sëñ Mame Pathé Mbaye waaw ngir rek maanaam li mu jege woon président Ousmane rek loolu rek a waroon parkinam te am na ñu mu dendaloon te bopp basam rek lañ tànn photo Sonko mu nekkul yombul waaw waaw gis photo président boo xam ne nekku ci yombul moom Mame Pathé Mbaye mi waaw Mame Pathé bisimilah bis bi moom bisu cant la rek di sant rek cant gi maintenant buñ ci defee Serigne Mountakha di xale général ku lu murid ñoo nga ciy teg di la yëgal ni de Sénégal de yéenay seen titre léegi mbir mi tolloon na foo xam ne comme ni nga ko waxee sànq di gannaaw day am léeg-léeg day am jamono joo xam ne dañ fay toll day am borom fit woo xamante ni ak borom xel woo xamante ni ñaare day jël responsabilité boole ko fit am nga responsabilité day ànd ak fit parce que bi wax jafe kenn ñi mu wutal nag jël position bi nga jël nag depuis mbir mi tàmbali ba léegi mboolem patriote dalee ko ci Ousmane Sonko président Ousmane Sonko jeexee ji ba
président Bassirou Diomaye amul ko xamul sa taxawaay ci projet bi man de sëñ Abdou Mbacke de moom laay daanelee sama waxtaan bi ñuy ñëw fii ci Mbacke gi damay départ ñëw ba ci autoroute bi mu ne ma man paate ma ne ko waaw mu ne ma foo tollu départ nga ma ne ko waaw mu ne ma li ma lay wax de mooy jiitu di demal jiitu ca kër sëñ Abdou Sama boo ko jiitoo kilifa la te kenn yabu ko te du leen digal mukk loo xamante ni da ngeen ciy jóg da ngeen demee ngeen ànd ak moom mu jiital leen ba ca barab ba parce que am na yoo xamante ni bu ngeen duggee ci dëkk te suñ mën taxaar mënu ko man daal li ma bëggoon ngeen jiitu ci moom ngeen ànd ak moom mu ànd ak président Ousmane Sonko ngeen dem ba ca barab